Gueye ñi fa la nekkoon moom daal waaye am na daal yi nga xam ne Serigne Mouhamadou Moustapha moo ko taxawoon moom it kenn mënu ko wax xam-xam jàngukaay fii ci Sénégal damaa jëndale yoon waaye Sénégal mënu fee ay jàngukaay te nit ñi war a daara yu barkeel la waxoon ne dafa génn ci ay borom xam-xam mën a tuur te fekk moom la Moustapha jàmbaar bi la ko taxaw waaye bokk na ci école yi ñu jeex ngay faral ay jàngukaay yoo xam la ñu bay waaye bokk na ci itam jàngukaay yi nekkoon daara bu te Serigne Abdourahmane nekkoon mu nekk daara yu barkeel yoo xam ne daara yoo nit ñi mën na faa jàngee te du fa li ko waral mooy enregistrement yi nga xam ne si Abdourahmane ci mbooleem fànn xam-xam yi baaxoo jàng nga xam ne bu ko bëgg mën koo déglu su fekkee ne da ngaa fàtte la nga jàngoon wala da nga ko jàngee déggu ko woon wala say yitte bari ba mu ma def sa jàngee wala xam-xam yooyu boo dégloo kese bi vraiment yooyu rek mën nga nekk jàngale ne di bëgg a jàng mu nekk xam-xam bu solo ndax Sëriñ Abdou day wax ne xam-xam rek la mën a def moom moo wax ko koy itam ne naxnu madal xayaati laa nuriidu siwal ulumi rabbana shahid nee na moom diir ab dundam lu xam-xam ñuru ko te loolu ñu ngi koy seereloo yàlla moom moo wax loolu moo tax maanaam bi mu ñelewee man bi mu ko defee fan wax naa ne yaa warshada ilmi wal hikmati wa rashadi li fasli majmaha man xalaqahu maa ngi di wax ne maa ngi yéem wéeréet bu xam-xam wéeréet ak wéeréet bu yitte jëkk a wéeréet ak wéeréet ak jub wéeréet ndax ci leen boole woon moo fi nekk moo wax ne anan anta makaarimahu fa kayfa yusa murabbin muhtadin wasal آمن على فقده ذي إرادة تدفع وهو بالحب الحليم المصطفى آمن على فقد شيخ كان يده توالعا وهو في رفعته خمر حتى كان في العلم والرشاد ثمة أكثر من ثمة في الأرض يفتقد waaye li ñu fi jàngal ak li ñu fi wax sa xam-xam maa ngi sax sama bopp ak ko télé yëpp ñu jox ko wax ci yéen ci loolu ngir xam-xam maa ngi koy sax yëpp man yéene yaa laytahu aasha fiina maa yaliqu ala xaramin bi xayri wa umru lana nashar ma ne naka nga neexoon mu dund fi ci àddina lu ëpp ab fekk lu ëpp téeméeri at mu dund fi ci jàmm ci jiw ndax dundam sunu mbégte la innama inda rabbil arshi min ni'amin xayrun wa abqaa liman yaxsha wa yattabi xalaqahu rabbuhu fi lmuslimina wa fi iyaalihi wa baqa li juhdihi thamara falyastaqim inda rabbihim wa abduhu muhtanan fi man jaahidihim xayran ma kasabu yajzihi xayran an al-ummati wal xulafaa wal fuqaraa wa man ilmihi yusiru jërëjëf waaw damaa teewlu bay xam naa
teqale ko ci nit ñi te moom dama ko xam dund ak moom te yàlla xam na ne lu dul dëgg dafa ko jëlee moom te dëgg ko tey waaye nit ñu bari xam na nit ku lewet la nit ku dëgg àddina nit ku woyof nit ku mën a jaamu yàlla koo xam ne moom daanaka man ni ma gisee mu dëgg ko julli gisuma ko ci leneen dëgg yàlla nekk nit ku saxamu yi yàlla na ko sama borom yërëm te fayal ko yiw te li mu bàyyi ci ay ñax yi sunu borom barkeel ko ba ñëpp jëlee waaye bokk na ci école yi aju ci yoon bu tëdd daara yi di moom di nekk fii moom it bu ñu ko ñàkk ndax daara ju mag la ju am solo la sëriñ moo la nekkoon jàmbaar koo xam ne liggéey na ci bu rëy te bu ñu waxee daara yi ak yoon bu ne noonu jublu ne murid rek dañuy ñaan dañu koy dugg ñu ko sos fondement ko ci yoon yëgale ko waaye daara yi ñun ñëpp ko toppal te itam daara yi ak yoon moom bu ñu ko doon déglu ñu ko jëfee ndax ñëpp biir waa rek la fa nekk man ñu nii daara yi biir waa rek waxuma nag yeneen daara yi nekk fu lu baax te aju ci ba rawatina daara ji mag yi nga xam ne moom la Sëriñ Mountakha àggale te ñu ko doon bi fan yi ci ginnaaw muy université bu yee boobu nga xam ne dépassé na ci alal bari te def ko ci diiru gàtt muy loo xam ne ñaar Sëriñ Touba nangu lay jëmal te Sëriñ Abdou Lahad moom fondement woon ni ñu ko xamee waaye ci moom la ko yàlla àggale ba ñu ubbi mu nekk daara boo xam ne mën na dafa dalee baax jàng bi fa ba am fa diplôme yi gën a kawe yi ba xam ci université yi kon Sëriñ Mountakha yàlla ko yàlla wayal te yàlla na ko yàlla yàggal lool te dëggal mu àggale ak yéen waaye loolu lépp dafa fekk ne rek yoon bi mooy yoonu xam-xam Sëriñ Touba moo fondement ci xam-xam moo ñaan yàlla mu def bu baax mu nekk dëgg xam-xam waccaal defal man fa fekk daal bi wa moo defal lekk na rek ko fa waccaal man fa fekk ko ñu ñeen salaam leen di wax fekk la kon xam naa ñu tay dafa xat fi ñi yeexal rek mooy xamal murid bi nekk ko bu dee Sëriñ Tuubaa dafa dëgg ci war na mu yitte wax xam-xam ndax Sëriñ Tuubaa moo ko digle moo ko digle gëpp murid waaye itam laa ngi rek jullit ne ko defoon tuuti wax ne na ngeen jiital xam-xam lépp jëf su fekkee ba ngeen am li ngeen jëf ndax yëpp jëf ci xam-xam sa jëf yooyu moom moo mën dëgg naa rek wax ne xam-xam dafay moom mën nit jëmee ko ci koy bëgg ak réer di ko ko mën bañ ko di koy lor ndax xam-xam dafay faj rek réer nekk la lëndëm te leer xam-xam ci xol lay lëndëm nekk réer ci xol lay moo tax fa innahaa laa ta'mal absaar walaakin ta'mal quluub allatii fi suduur xol bi nga xam ne réer moo ci ne dafa gumba te xol lépp lu ci ne dafay feeñ ci ay cër feeñ ci jikkoy nit ndax alxalbu kal malaki lil a'daa xol mooy buuru kër yi fu mu jëm rek fa la ñu jëm réer boobu nag bu nekkee ci nit da koy jural ay xeeti tawat xeeti gàkk xeeti ëñub yoo xam ne dindi ko mën naa jël temps bu yàgg bu nekkee ci ab société itam gasaay moo tax ñu wax ne al jaahilu aduwwu nafsihi ab jaahil noonu boppam mooy day def lu ko amul njëriñ di bàyyi lu ko amal njëriñ loolu am na moo féete bu kaw réer bu day war mu day war moo tax ngay gis ci alxuraan lu bari jëpp jëf di jëm ci ak suufe jëm ci ak jeng ak ñàkk topp ndigal dañu koy askan jëme ko ci ak réer yonent yàlla Muusaa bi ko nitam ñu waxee ne ko ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha lam ca teg mooy xaala innakum qawmun tajhaluun yéen da ngeen a réer yonent yàlla Yuusuf moom it bi mu waxee ne wa illaa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jaahiliin
gis nañu tam ci beneen aaya mu wax ne lilladina ya'maluna su'a bi jahaala gis nga ya'maluna su'a bi jahaala teg ko ci ak réer doy na ko sëkk gàcc mooy ki ko def doon li kaw di dund sax dafa dee Seydina Ali moo wax ne annaasu mawtaa wa ahlul ilmi ahyaa am beneen waykat bu wax ne wa fil jahli qabla al mawti mawtun li ahlihi wa ajsaamahum qabla al qubuuri xubuur nee na réer ki ko def laata muy faatu na ba pare te yaram bi mu ëpp xam mooy bàmmeelam rawatina nag li ñu tuddee ne jëf mu rakk mooy réer ci xamu ne réer te bari ñu na lool te aaya yi wax ne ñoo ñi gën a rafet alladina qad xalaqa bil axsarina a'maalan alladina tadakkaru ba aaya jeexe kon war nañoo def yitte bu baax ngir gën ci réer dugg ci ak xam waaye rek xam-xam ko am njëriñ ndax xam-xam ko am njëriñ kat ak réer mën na ko dajale moo tax yooyu daa wax naan na ngeen di ñaan yàlla xam-xam ko am njëriñ di mus ci moom xam-xam ko am njëriñ loolu moo ko wax Sëriñ Tuubaa wax ne wala yasa kulli ilmin hasanan daxtiwa wala yasa kulli wala yasiwa fa fi naqulu bima yuqassi xalba wa yujibu kibra wa yuridu salaba te wa hakada fi ulama qawmu jasaahum xadaran radan wala Sëriñ Tuubaa ne xam-xam yëpp amuñu njëriñ te borom xam-xam yëpp itam yëpp ndax am na xam-xam yoo xam ne day waral sos te xam-xam diine lii la ci jublu dara am na ñoo xam ne day waral rëy ci kaw mu ne am na ci borom xam-xam yoo xam ne seen fay ëllëg ñoo ko am mooy nga gane mu fa loolu moo ko kon xam-xam bi am njëriñ mooy li nga xam ne nit ki da ko jàng ngir jëm yàlla mu xamal ko ay bi boppam mu taxaw te mu ci saafara xam-xam bi tax nit ki mën a di tax mu tawee tax na mu rafet xam-xam bi tax mu dëddu àddina di génn ci xalaat ñaar ak jikko yi nga xam ne yàlla la gërëm waaye xam-xam bi nga xam ne mooy tax mu ragal yàlla la borom loolu mooy xam-xam waaye xam-xam bi ci dugg ngir bëgg tàggat ko wala nga bëgg di changé aw jëgëm am lu ñu teg ko ko tudd wala xam-xam bi nga xam ne nit ki da ko war a ngir bëgg nekk attekat wala kuy ubbi nit ñi ci wàllu bii wala mu jàng ko ngir ci sala garante wala xale yi jublu ko wala mu jàng ko ngir faral ak takk biir ay mbokk bi dinam ak taxale nit ñi xam-xam boobu du xam-xam am njëriñ Sëñ Tuubaa xam-xam balaa am njëriñ dafay gërëm ci ragal yàlla Sëñ Tuubaa ci ragal yàlla doon fekk na wala fànn xam-xam yëpp taxaw koo xam dara kon foo la jeexale ñi ngi ñaan yàlla musal ci réer waaye musal ci xam-xam ko am njëriñ te saxal bi li njëriñ àddina ak àllaaxira maa ngi jégalu ñëpp rek xat-xat yi moo waral wax ji demoon lu ñu ko joxoon ak màggal la ñu jógee tax na yéen a tamit bi waajal lu ñu ko ñëwee maa ngi jégalu ñëpp wax leen salaamaaleykum. bés bi it ñu doon si fàttali ko ak di si ñaanal sëriñ Abdourahmane Mbacké moom nag mu xam ko lool ndax moo ko jàngal mu mun a moom wax na si du kawe si jot kon yal na yàlla fayal la si xaajim yal na yàlla yokk xam-xam gën koo barkeel taalibe yëpp
namoon nañ la xam naa sax doyalaguñ yàlla seere na tey si suba ba ma dikkee gis ni dañoo yokk baas bi ba mu gën a yaatu gën a gudd dama ne xërin yéen bi la ngeen daan def sëkk comme ne woon baas bii dana bees du ma ko mën a gëm waaye alhamdulilah taalibe yi seen bëgg xam-xam seen bëgg seen sàmbay ak yëg ñu yëg ni seen sàmbay jullit ñëpp ñoo ko amee leen ñu kenn tax na ba seen sàmbay benn taalibe xaalu ñu soññu leen si dangaa ñëw bokk ko daayira soppee seen sàmbay moo tax baas bi ak ni mu réeree leen lépp ñu jàpp ko ñu fees ndekk yow sax mën du doy yàlla na yàlla la fayal taalibe yi li ngeen di delloo ñu ko seen sàmba yi ngir seen Tuubaa yàlla na yàlla fayal ko kon li mujjee jox xibaar mooy sëriñ Massour ak Séeréer ma waroon a def taaliq xaj yi ñaan sëriñ Xaadim waaye sëriñ Saliou bu Jaxate di dong fii si Al-Azhar sëriñ Mame Seye Mbacké bi ne yor ko am na matière bu defoon sëriñ Abdourahmane Mbacké moom ci bis bi danañ ñëw léegi kon incha allah ñu déglu ko jàng ko waaye njëkk loolu dafa mel ni suñu sëriñ Moustapha Mbacké sëriñ Mourtada ndigal na ko dab léegi te ñoom moomuñu seen bopp ndax nit ñu yilifee noonu la leen seen yilife yilifee lu bari bari yëg ngeen ni sëriñ Mame Mbacké sëriñ Mourtada da koy faral di sant moo tax ndigal na ko léegi te guddi na ñu bëggoon jox ko kàddu gi moom sëriñ Moustapha mu wax ak mbooloo mi ñaanal ñu yeewee ko si yitte ko dab bu ko defee sëriñ Saliou Diakhaté mën a jàng xasidaam googu ñu dugal ko nag sëriñ Mouhamed Lamine Thioune professeur si ñaareelu waxtaan bi kon sëriñ Moustapha bismillah. ñu ngi siyaare baax di ndokkeel njaboot gi teew yëpp njaboot sëriñ Abdourahmane sunu kilifa boobu di sëriñ waxay ànd ak moom si bopp bi sëriñ Ousmane Diallo président Ousmane Diallo si turu sëriñ maire turu njiitu réew mi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل di leen ndokkee ci bis tedd bi di teg nuyoo bi tamit di nuyu sëriñ Xaadim Mbàkke di ko ndokkeel ci waxtaanu am solo waxtaan wi thème bi nekkoon sëriñ Tuubaa xam-xam kon sori na ci lool yaatal na ci lool
yàlla na suñu borom gën a barkeel xam-xam bi. di nuyu tamit di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol daayiratu soppey Sëriñ Samba yi te Sëriñ Seex Bamba nekk ci bopp ba kon ñi fab nuyoo bi di ko teg ci loxam mu egg leen ko ci ñëpp. di sant bu baax nag ci kàddu yu rafet yi. di ndokkeel tamit di beral am ndokkeel Sëriñ Bamba Sylla. waaw li Sëriñ Xaadim seede ci yow rek ci laay ñëw. ci ni ngay jàppe di way ci sa jàpp te loolu di lu am solo koo jàpp rek dana xam ne jàpp nga ko. kon daayira bi ñi nga ànd ak ñoom moo waral lii lépp ndax ci dëgg rek nga ànd ak ñoom te teg ko ci xam-xam. kon ñu lay sant bu baax di la gërëm yaa daayira bi ñëpp nag te buñ la ci tuddee tudd ci sëñ Abo Ndiaye ak ñi ngi ko seqal ñëpp ak sëñ Ahmed Fall ñi nga xam ni moo nekk ci bopp ba. di nuyu tamit suñ mbokk Mauritanie yi fi teew di leen nuyu bu baax a baax. suñu teewaay fii nag teew fi ànd ak sëriñ Seex Mbàkke suñu jarbaat. yaakaar naa ni li nga wax ci moom rek doy na sëkk kenn du jaar ñu koy présenté ñëpp xam nañ ko. ñëw fi ànd ak moom ak sëriñ Maxtaar Fay ak sëriñ Njaay. bis bi nag nekk bis bu am solo ndax sëriñ Samba yi di ko fàttaliku toftal te sëriñ Abdourahman di ñaan suñ boroom dollu leen aw yiw te yokk seeni leer. yaakaar naa ni bis bi képp ku bëgg lu baax rek war nga cee teew. sëriñ Samba yi radiyallahu anhu ku amoon kóllëre la ak Cheikh Mouhamadou Mourtada daana ànd ak moom ci tukki yi mu daa def. sëñ bi bàyyi woon ko xel lool te woon fu kawe kawe ndax xam-xamam. nekkoon boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam. nekkoon boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam. te boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam. ni ko sëriñ Xaadim waxe ci aay bi léegi rek suñ boroom da leen yëkkati seeni daraja. mooy aay bi suñ boroom di wax ci alquraan yi yarfa'i llaahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. suñ boroom da leen yëkkati ba noppi yëkkati seeni daraja. aay bi boo demee ci tafsiru Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ba muy tafsir ba tolloo aay bi maa ngi koy wax naan lil ulamaa darajaatun fawqal mu'miniina bi sab'i daraja maa bayna darajatayni masirata 500 aam. Abdullah ibn Abbas nee na boroom xam-xam yi maanaam aay bi suñu boroom wax ni yarfa'u llaahu allaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaat. suñ boroom ñi nga xamante ni da leen a jox xam-xam da leen yëkkati ba noppi yëkkati seeni daraja. Abdullah ibn Abbas nee na boroom xam-xam yi seeni daraja kawe na ñu dul ñoom ci way gëm ñi ci juróom-ñaar téeméeri daraja. te diggante daraja maanaam diggante ñaari daraja yu ci nekk am na masira maanaam distance juróomi téeméeri at nga xam ni doxub juróomi téeméeri at doxub juróomi téeméeri at. kon ñoom seen daraja yàlla rek moo xam. yéen di wax ci sallallahu alayhi wa sallam ci beneen hadis ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. képp koo xam ne suñu borom dafa nam ci aw yiw képp koo xam ne suñu borom dafa nam ci aw yiw daf lay déggloo diine. suñu Samba yi ku ne xam na ni ku déggoon diine la. xóotoon ci loolu nag fànn boo ko laal rek dana la ca iqnaa
fànn bu mën a doon rawatina wala tasaw dama ko jëlale kon kooku yaakaar naa darajaam kawe na lool te borom xam-xam yi fi leen suñ borom placé suñ xaalis wax na ko léegi ndax suñ borom bi muy wax ak waxdaaniyam ne shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa al azizul hakim suñ borom fi muy seedee ak waxdaaniyam ne amul benn buur bu dul moom ba mu ko seedelee boppam ñum ñan la ca toftal malaayika yi ñum ca teg borom xam-xam yi kon seen wàccuwaay kawe na kon yaakaar naa màggal leen mooy màggal suñu borom comme ni ko si baax wax nax ju màggal borom xam-xam bu jëfe xam-xam mooy màggal yàlla suñu xaadim ñëw na ci léegi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci beneen xadis ni la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min an yakuna xumru naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi dafa wax sayyidina Ali karramallahu wajha lu ko yonent bi wax dane ko benn nit bu yàlla gindee ci yow kenn benn waay moo gën àdduna ak li ci biir moo gën ci yow sax juru kër te boobu juru kër dafa amoon valeur dafa amoon xiima sëñ Sambay ñaata nit ñoo gindi ko ci moom ñaata nit laa tu'addu wala tuhsa bari na am na ci ñoo xamante ne ci bande bi rek ci lañ soppi ko bay sellal ci kasete mi di ko déglu nga xam ne mësuñu gis jëmmam ci lañ soppi ko ba sellal ñaata nit kon yaakaar naa aw yowam kenn mënu ko xam kon ñu ngi koy ñaanal suñ boroom def yokk ay xéewal fa mu nekk ak jëmm ji tedd jooju muy sëñ Abdourahmane te wax nañu léegi daayira bi bañ ko yëgal da caa jiital boppam macha allah kon xam-xam mooy lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni da nga sóobu aw yoon di sàkku xam-xam suñ boroom dana sóobu yoonu aljana comme ni ko sëñ Xaadim wax ci xadis bi rek ci laay dellu si wa inna al malaikata la tad'u ajnihataha ridan li talibil ilmi malaayika yi dañuy lal seeni laaf di ko lal ñiy sàkku xam-xam ngir gërëm leen ba noppi wa inna al aalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi xatta al xiitaanu fi l maa'i boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam lépp lu nekk ko kaw suuf ak lépp ko asamaan da koy jéggulul yàlla ba ci jën yi nekk ci biir ndox mi comme ni ko sëñ Xaadim waxee léegi ci xaddis boobu yonent bi teg ci ni fadlul aalim ala al aabid ka fadlil qamar ala saairil kawaakib maanaam ngëneelu ki xam di jëfe xam-xamam ni mu gënee kiy jaamu yàlla te tegu ko ci xam-xam mi ngi mel ni weer ni mu gënee leere ni mu gën a kawe mboolem biddiw yi saairil kawaakib kon boroom xam-xam yi amuñu moroom ko rawatina nag jëmm ji ñu tànn tey tudde ko bis bii mu nekkoon boroom xam-xam bu daa jëfe xam-xamam ndax dafa nekkoon ku ko xamoon xam ni ku zahid la woon kooku moom yaakaar naa ku ko mas a gis rek dina am lu mu def ci yow te kat boroom xam-xam yi ñoo doon du yonente yi comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis inna ulamaa warasatul anbiya inna ulamaa warasatul anbiya inna al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman innama warasul ilm yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi inna al ulamaa warasatul anbiya inna al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman innama warasul ilm loolu yéen wax
yonent yi kenn doon ci alal dinaar wala matériel li ñu leen doon lan lañ doon mooy xam-xam kon fa man axasa bi axasa bi xawin waafir bi xawin waafir kon ku jël xam-xam rek yaa ci ëppale kon ñoom loolu kon yaakaar naa doy na sëkk kon yàlla nañu ko yàlla fayal kon bis bi rëy na lool ci lislaam sëñ Bamba kon ñu ngi lay sant ci taxawaay bu rafet bi ñu nga encadré daayira bi ànd ak ñoom te lii kat ñun ñëpp nga ko defal ndax sëñ Sam moom sëñ Sam ñëpp la waaw kon ñu ngi lay sant gërëm di gën a ñaax daayira bi nag ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam ndax soppee si bu ñu soppee sëñ Sam Mbaye moom yaakaar naa kenn waru leen jiitu ci bëgg xam-xam ak di ko sàkku di góorgóorlu ci xam-xam waaw comme ni ko Serigne Touba di ñu soññee rek loolu foofu laa jeexale Serigne Touba nee na yéen njaboot gi yéen jeunesse bi bu ngeen ragalee am gàcc àdduna ak àllaaxira dee leen jàng soog a jëfe waaye di jëfe te xamoo dana andi gàcc fi àdduna gàcc gële mooy raw yàlla nañu ci yàlla musal kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gën a di bég ci ndaw ñi ndax lii rek wane na ni ndaw ñi ñu bëgg lu baax lañ kon yàlla yàlla jàppale kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa ñu amal fa kàddu yi di dellu suñu ziar ci sëriñ Maam Cheikh Mbaye mu teg ko ci di ko teg ci loxo mu eggale ko ci sëriñ Ibrahima ñu àndal ak waa kër sëriñ Samba yi fi teew yëpp ak daayira bi yëpp ñu ngi sant di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah ñu war a waxtu bi julli nga loolu mooy liggéey ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi teew ci ay kilifa di am yéene jàng fi benn xasida boo xamante ni yàlla dogaloon ñu ci doon marsiyaal ki nga xamante ni suñu sëriñ la من فضلكم لنجدد السلام على كل الحاضرين والحاضرات لا سيما هؤلاء الشيوخ الأجلاء والضيوف الكرام الذين قطعوا مسافات طويلة لمشاركتنا في يومنا هذا إذن فلكم منا جزيل الشكر. القصيدة تحت عنوان دمع الحزن في مرثية شيخنا الشيخ عبد الرحمن مكي
عطر الله ضريحه جاد بها قريعة المتشاعر الطالب المسمى صالح جختي قد حير الحزن مقلتي على وجل وفات شيقي سجون ها هو البطل قد حير الحزن مقلتي على وجل وفات شيقي سجون ها هو البطل هو الأديب نفيس العلم مجتهد فالعلم يؤنسه والحلم والعمل هو الأديب نفيس العلم مجتهد فالعلم يؤنسه والحلم والعمل تبقى تعاليمه في الناس فلسفة طوبى له أبدا ما جاءني ملل ذاك الأديب الذي قد كان قدوتنا ذاك الأديب الذي قد كان قدوتنا أخلاقه درر وقوله عسل يجيب سائله في كل مسألة وعلمه شائع ما شابه خجل يجيب سائله في كل مسألة وعلمه شائع ما شابه خجل إن المساجد والإسلام باكية كذا التلاميذ والقرآن لي وجل إن المساجد والإسلام باكية كذا التلاميذ والقرآن لي وجل هو الجواد فلا تبخي به بدلا لا علمه قدر فاعلمه هو الرجل هو الجواد لا فلا تبخي به بدلا لا علمه قدر فاعلمه هو الرجل واغفر له دائما يا رب مع نعم ورحمة وسعت قد قادنا الرسل kon ci gàttal rek dañuy wax ni maanaam Serigne Abdou dafa nekk koo xamante ni nii ci boppam boroom xam-xam la boo xamante ni yàlla suñu borom leeral na xam-xam ci web kon di gàttal ni foofu rek di wax wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah ñu defal sa sant yi fas yéene taxawal julli gi الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر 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 ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Baik, baik,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله تبارك وتعالى وعلى ما أنعمنا به من النعم العظام التي من أجلها نعمة الإيجاد والإمداد ونعمة الانتساب للأمة المحمدية ونعمة الانقراض للطريقة النورية ورضي الله تعالى عن المرجو في الدارين وصول مولانا الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم السلام على الخلق كله على الذي ساد في الأعداء والأعين محمد خير الخلق mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo gën a teel ci nuyoo gën a mag muy nuyoo bi si salaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh di jiital ci nuyoo yi sëriñ maam Cheikh ibnu sëriñ Sall ibnu Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ak mbooleem rakkam yi mu àndal ñu tuddee sëriñ Ibrahima Mbaye ak ñu topp ci moom waaye di nuyu sëriñ Abdoulaye Diop Sall Ibrahima di nuyu kilifa yi fekk ci jotaay bi ak yi nga xamante ni suñu soppale la suñu xarit bokk liggéey lislaam yi bu ñu tuddee sëriñ Cheikh Baba Sësë defe naa doy na sësë ngir jël suñu tur yooyu teg loxo mu jot ci képp koo xamante ni waa àll di nuyu sëñ xaaral nga xamante ni waxtaan soo yu ñu def nga xamante ni waaw sa doon na ndax bis ba ko gëjee yàgg waxtaan mu dem ci teg sëñ boobu léegi nga nam kon ñu koy ziar bu baax mu mel ne ni li ñu fi dajale tey du leneen lu waxtaane yeneen ci ay jaar-jaar sëriñ Sall ibnu Cheikh Ahmadou Kabir sëriñ Sall ak xam-xam lu xaw a jafee waxtaane la ndax dafa am lu ñu daan dégg ci moom mu koy wax lu bare bare daan ni am na ngëneel yoo xam ni nit ki ci boppam moo koy fàggul boppam waaye am na ngëneel yoo xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo koy jagleel jaam buñ déggee ci kaset yi ci bari da ngay dégg muy wax fadlul ixtisaas yi ak fadlul iktisaab kon bu ñu waxee sëriñ Sam ak xam-xam dana ci am lu mu laaj ci wàllu zaahir lu mu mën a xam man koo wax ngir ndaw li toll ci jàng ak ki bëgg xam-xam xam ne lii kat dana ko def ci ay effort ak ci ay coono ngir ma am waaye am na ci loo xamante ni comme moom ni mu ko tàmmee di wax lu bari isti'daad la nga xamante ni daal la wax naan am na ci jaami suñu borom yi ñoo xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo leen waajal moom mu bokk ci jëmm yi nga xamante ni borom bi tabaaraka wa taala da ko waajal waaj boo xamante ni jaarale ko ci environnement boo xamante ni ku ko xam gëstu ca tuuti da nga xamante ni mu mel rek noonu la war a mel ndax waajuram mu tedd wa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye dafa waxoon ni inna banu bakrin al maarufu majluhum tilaaduna al ilm summa al mansib ñun de ay waa kër sëriñ Aboubacar Sadiq la suñu juddu mooy xam-xam ak ay yëkkatiku ay kawe yu mag yoo xamante ni suñu borom moo ko yéegi wax na ni sëriñ Maxtaar Ndumbe Caam mi nga xamante ni moo doon dawal fasu maam Mor Mbay mi nga xamante ni moo njëkk a nekk xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir wax na ni moo nett li ni maam Mor Mbay moo ko wax ni ko ñun de ca Aboubacar Sadiq ci leen mujjoon a def aslamatu nafsi ca Aboubacar Sadiq ca leen mujjoon a def aslamatu nafsi kon bu maam Cheikh ne inna banu bakrin al maaruf majduhum tilaaduna al ilm summa al mansibul aali kon da nga xamante ni kon nii mu mel faw mu mel
wax na ni ci côté waajuram nga xamante ni duñ ko toppee ba ci di yonent bi gàddaay jóge Màkka dem Madina nga xam ne saxaaba yi ñu ngi wàccoon ci kër Abu Ayyub al Ansaari Abu Ayyub al Ansaari bi buñ ko toppee topp ko ci wàllu waajuru jigéen bu maam Cheikh Ahmadou Kabir am na fa mu bokkoo ci foofu xëy na tax bi tamit laaj ñu leeral kon jëm jooju buñ ko bëggee waxtaane dana laaj ñu xam kuy waajuram muy maam Cheikh te ñëpp xam-xam ñett waaye xam-xam bu bari ak man yàlla yu bari day tax na day mu ne nekk rek si dox si dem ba ak diggante ma borom koo xamante ni bii sëñ Ibrahima Ali Mbay bindee téere mu nga xamante ni day wax moom ni jaxane bi ma leen wax ni batan ni maam Cheikh waajur sam mii bëgg a waxtaane bokkoon na ci ñi nga xamante ni danañu suñu borom dafa teel a def ci ñoom maqaamu fardaani te nee na maqaamu fardaani yooyu bi mu koy am ci waxtul bidaaya la wax ci biir tàng bi moo tax ma ne sëriñ Sam waxtaane ci xam-xam dana xaw a yéeme ndax maqaamu fardaani boo nga xamante ni moom la wax ni waajur ci njëlbéen maqaam yooyu la yoroon moom sëriñ Sam daan na ko dégg muy waxtaane maqaamu fardaani di waxtaane as-siddiqiyatul uzma di ko faram-fàcce boo xamante ni ku tolluwul ca maqaama jooju wala xamoo ca dara doo ko mën a leeral te maqaama jooju mu daan waxtaane di ko leeral wax na ni imam Ghazali sax xamul maqaama jooju te imam Ghazali ku ne xam na ni bi mu defee i'tikaaf boobu am na xaras bu nekk ci moom te xaras ci xam-xamu tasawuf mooy ak ru'yatu al mubashar nga xam dem na ba am leer bu mu def ci dënnam ba lu lëndëmoon ci digganteem boromam mu leer ci moom te wax na ni la ñuy àgg ci boromam àggul ci maqaamam fardaaniya te maqaamam fardaaniya Sëriñ Sam daan na ko leeral di ko leeral ba ci yàgg maa ngi waroon defee ku dégg tasawuf de ba laaj ma ci ba ma gën koo leeral ba dëgg loolu moo tax ñu ni waxtaane ko ci xam-xamam dana xaw a jafe ku ne xam na ni ci ganek àddinaam lu bari indaale la ko suñu borom jagleel am na ci lu yàgg ngeen ko dégg ci waajuram bu tedd ba maam Cheikh Ahmadou Kabir daan ko wax ci moom muy irhasa muy ay melokaan yu wane ni kii kat dana mujj jamono mooy jëmm ji nga xamante ni mooy xeexetal ndaw ñi nga xam ne mën na la xeexetal ak jëfe yu si borom koy gën a ndax boo déggee maam Cheikh naan ay maanuna madananul anfina qatibatan ay saaruna mënun fi yow min ahwaali da ngay dégg ni li mu naan sama loxo jàmm moom mooy loxo bi xeexetlee ëllëg ca bis ba nga xamante ni nit ñi mi dee fee suñu borom bi dana daje nekk ci jàkkaare waa tey jii ndaw ñi fi jóg kan moo leen xeet bis bis ndaw ñi fi daje fii kan moo leen xeet li lu Sëriñ Sam man dem naa fi jógee barke ji dem Sàmmali romb Sàmmali dem ci Vélingara Jolof dëkk boo xamante ni 95% ay Haalpulaar la ñoo may fay sa affaire xaw ma foofu dara may dox guddi gi booy soo wàcc dëkk boo xam ne da ngay dellu rek may dox ba nga xam ne nii moo yor animation ba ca dëkk ba xaaj bi may dégg kat Sëriñ Sam ci biir kër ca Vélingara musu woon a xalaat ni des na dégg kàddam ci barab boobu kon suñu borom waajal na ko ci waajuram muy maam Cheikh Ahmadou Kabir waaye suñu borom waajal na ko ci waajuram bu jigéen muy soxna Fatou Thiam mi ngi gane àdduna 1922 fii ci Louga al oustaz Ahmad Moubarak Lo am na ñu bari ñu ko gën a xam ci oustaz na njéeme loo nekkoon naa Sëriñ Sam Mbaye ca kaw man mii maa ko laaj man maa jàngale ca école ba génn doon def jàngale benn matière falsafa
bekk baaba mu toog ci bunt bi ñun baaba lañ koy wax ndax ñun ñu jàngee manaar yëpp baaba lañ koy wooye ma génn di nuyonteeg moom di waxtaan ak moom ba ci yàgg ma laaj ko ci mbirum Sëriñ Sam ma ne ko man de damaa bëgg Sëriñ Sam te bari na lu may dégg ci moom ma bëggoon loo xam ci moom comme yéen a nekk ndoom kooku nga wax ma ci moom dara mu daal di ne Sëriñ Sam de moo waxal ci boppam moom sax na njéegaloo bi ma ganee àdduna nekk tout tànk sama waajur wu jigéen di ma boot di nekk ci biir jigéen ñi di liggéey ca jamono yooyu de lépp lu def ak lépp lu wax suñu borom dafa koy xam lii oustaz ma njéegaloo borom Manaar al Huda moom ko wax amaat na ci yeneen sax yu yoo xamante ni xam naa sëriñ Abdoulaye dana ko mën a gën a leeral jëm jooju bi mu waree jàng alxuraan wax na ni ki ko njëkk a jàngal sëriñ Moussa Mbaye la tudd sëriñ Moussa Mbaye moom waxoon na kenn la woon ci leeri maam Cheikh dafa teel na ko wuyu ji borom moo wax na ni ñu bare ñu naan sëriñ Mbaye mais wax na ni ci suuf bu leer bi ki njëkk a bi jàngal sëriñ Moussa Mbaye bi mu ko jàngalee de maanaam ci la sëriñ Mbaye jàngal ginnaaw sëriñ Mbaye ci la ko maam Cheikh Ahmadou Kabir yabal kokki moom Alaaji Jiili Mbay waaye ba mu leen fay yabal dafa ne leen dem leen ngeen taxaw seen bàyyi Ahmadou Saxir bu leen jàngalee leen ngeen taxaw moom bu leen jàngalul ngeen taxaw moom ndax xam na ne ba mu fay day ay alxuraan naan lu ci fukki at ak juróom-ñett te jamono jooju doo nga soxla ba daan la fekk ñu mémorisé leen ba mu fa demee ku ne xam na ni ko sëñ am Saxir fonke woon ngir xam na ne suñu borom def ko ci moom ci waajal boo xamante ni suñu borom xam na noonu def mu nekk fa ba wax na ni fa la njëkk a bindee kaamil bi njëkk a bind am sa sëriñ Mbay waaye bëgg xam-xam ak xam-xam ak ni ñu jëlee woon xam-xam def ko bay sëriñ Mbay damaa wax ne sëñ Sam ñun bi ñu nekkandoo moom li ko doon tuddee ci arab mooy sadiqul kutub mooy li nga xam ne téere yi mooy xaritam nee na daan na liir ba ci yàgg sax nee na am nit nuyoo mu làmb ab 5000 wala benn këyit mu ne ci poosam mu baalee ko livre bi continuer nuyoo kooku ba mu daan mu continuer lii nee ñu ko daan wooye kii de mooy xaritu téere yi bëggul xam-xam ak ni meloon ci xam-xam loolu moo waral bi mu jugee kokki mu ñëw fii Ndar wàcc suñu kër maam yónni ma ku ne xam ne Ndar gi seen Cheikh Tidiane ñun ñëpp xamoon nañ ko ci xam-xam fii ci Ndar sëñ Ahmadou Jaxate bu mag ma ndax nee na ñaara fi nekkoon waaye sëñ Mbay dafa ni ma Ahmadou Jaxate al-Kabir bu mag ba sëñ Sam jàng na ci moom ak Fall Xalil moom sëñ Sam sax bind na ci moom ay abiyaat mu nekk fii ci Ndar di fi jàng di jàng xam-xam ràññeeku woon loolu ñëpp bëggoon ko xamal li suñu borom defoon ci moom moo tax intellectuel yi nekkoon Ndar danoo teeloon a jege sëñ Sam ngir xamoon li yàlla def dogal ci moom mu ne fi génn na fi dem na Rufisque diir bu gàtt jugewaat Rufisque dem fi Mauritanie ñëwaat fii waajaat préparé pour dem fële ci Tunisie pour sàkku ji xam-xam wax na ne keroog sëriñ Sam bi muy jógee fii Sénégal di dem di jàngi ji ca Tunisie nga xam ne Algérie la jëkk a jaar wax na ne li war a suñu borom am na istixdaar bu mu def ci moom kàddu asamaan suñu borom dafa wax ak moom waaw alif laam miim ahasiba naas an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yaftanuun nee na aaya boobu moom la doon jàng ci sëriñ Sam nee na moo xam ne dëgg ba jëm de bu fa demee dana fekk ay musiba balaa ba mu demee ca la fekk sawra ba amul Algérie nga xam ne nit ñi dañ leen doon rey rek leen di leen wékk te moom amul muy jóge xamoon nañ loolu dana ko fekk wax na ni ci dëkk boobu bëgg am xam fa lañ jëkk liire téere bi ñu wax Ihyaa Ulumuddin wax na ni Sëriñ Sam téere bi ko waa ji di jox da koo abaloon ci ñetti fan ni ko téere bi kenn mënu koo jàng ci ñetti fan xanaa naa dama la jox waaye kenn mënu koo jàng ngir ni mu topp bi ko joxee Sëriñ Sam ci ñetti fan lañ Sëriñ Sam delloo ko téere bi mu ne ko man xam naa ne téere bi doo ko jàng mu ne ko ubal téere bi loo ma laaj ma tontu la ci
moo tax sëñ Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Bachir al xalifatul aam li tariqatul muridiyya daal di sàmm lu mu xool suñu borom xam ko bi muy def témoignage Sëriñ Sam bay wuri xeewal moom sëñ Mountakha ibnu Cheikh Bachir daal di jëmbal ca suñu borom xamal na ko baati daal di jëmbal yoo xam ne lu mu xool rek suñu borom xamal ko loolu la ko yàlla jagleel ba ca àggee jaayam zeytun nga xamante ni wax na ni Sëriñ Sam bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo jóge woon fii ci réew mi doon fa sàkku xam-xam ñi gën a yéem naar yi ndax naar boo ko bëggee yéem ko ci xam-xam yéem ko ci dégg arab yéem ko ci mën a bind boo xoolee xasida boobu Sëriñ Sam bind naan taala bu ni bi xar bi cheikh ali fa cheikh ni muslim an jaari xasayaan hëjë mu ni bi zaaka raw mu ni xaani ko jënal jënn tey di mazala daani Sëriñ Sam di wax naan ñoom de bi ma nekkee jaame zeytun naar yi ñi ma doon nattu ci sama xam-xam ba di ma binduloo ay téere dem na sax ba di ma ci attaqué waaye man boobu am na leneen lu ma yitteel lu topp ay téere di bind am naa beneen mission mu war a def ndaxte boobu mooy kaset yi ma war a waxtaane yi nga xam ne moo nar a jëriñ tam ñaata téere la bind am Sëriñ Sam ñaata téere mais kaset yi mu def moo gindi ndaw ñëpp bàyyi sëñ bay nee na ma foofu ca jaar zeytun dafa fa yéemu lool 1952 dafa def 1957 mu jóge jaar zeytun bàyyi sëñ nee na ma ci la dellusiwaat bi mu ñëwee dafa ñëwaat fii ci Ndar wàccaat fii mu nekkoon ci kër maam yónni ma bàyyi sëñ bay nee na ma sëñ Sam Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké leer bi mu njëkk a bind ngir liggéey l'islam bi mu ànd Sëriñ Sam fii la ko yónnee moom moo njëkk a jël leer bi teg ko ci loxo Sëriñ Sam nee na boo ubbee leer ba ci la Sëriñ Cheikh Mourtada sàkkoo ci moom ni ko bëgg naa ñu ànd liggéey l'islam ci bitim réew bàyyi sëñ bay may ne teere leer boobu sama loxo lañ teg wax na ma ni nekkee ndar lii wan ni dafa bëggoon xam-xam yàlla may nga ko ne da guddi gi yëpp ñoo bokkoon benn dégg daal waaye nee na guddi gi yëpp sëñ Sam day fan julli jàng nee na ma Sëriñ Sam dafa am jur yéema lool nee na bokk fekkee dafa ngi jàng loolu day fekkee lu bari dama wax ci benn kii baxas bu ma doon defee moom dama wax ni ka an aaya al-qur'aniyya yatasaabaqa bi alsinati boo déggee ñu wax alquran dafa mel ne aay yi dañuy njëkkante ci làmmiñ bi mel ne aay bu ne dana ma saam wax ma saam ku am dégg-dégg tuuti xool ni muy waxee alquran da ngay xam ni alquran ji ci boppam mooy nam Sëriñ Sam di yëkkati ko yëkkati moom waaw alquran dafa bëggoon alquran ba alquran faf bëggal ko boppam yitte ji mu amoon ci alquran yitte ji mu amoon ci diine dañu war ko dégg bu baax te li muy wax muy njëriñ waaye di dégg képp ku fi toog te nit nag bu lay waxal njëriñ war nga ko teral ngir jënd Sëriñ Tuubaa dama koy ñaan di ko lagaan koo xam ne maanaam soxla Sëriñ Tuubaa képp ku ne nga laam ak téeméer ci teral ko ngir jënd Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moo ne na ngeen siyaare seeni borom xam-xam na ngeen leen di liggéey ba noppi na ngeen leen di jox addiya loolu bokk Sëriñ Tuubaa kon nag moo tax ma sañ a nag wax ngir sàkku ko ko ci sañ a def ko ngir jënd Sëriñ Tuubaa sàkku naa ko boo nag ku ci toog rek ñu teral ko jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Sam bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee di waxtaanee ay gërëm ndax ku am ku baax am ku toog ci la dëkk ak ma rek ay manam wala ati mbiram loo ko mën ci xewal ak tiraanga nga defal ko waaw amul nit moom gën a àddiya sonn na kon nag ñoo koy sàkk rek kenn ku si ne ñu teral ko ngir jëmmi Sëriñ Sam waaw kon bismillah li joxe rek man lay kon la dawee bismillah 1950 mu ñëw fii wàccaat fii ci Ndar fii ci kër maam yooyu maa waaye bëggam xam-xam wax na ni boobu ci jamono jooju am na ku ñuy wax Abdoulaye Diallo ak ku ñuy wax Cheikh Aliou Tall ak ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye Mariam Soufa ak Cheikh Aliou Tall ñooñu ci jamono jooju Abdoulaye Diallo moo njëkk a ñëw ci Sëriñ Sam
ni ko danoo gis ni da ngaa bëgg xam-xam lool di sonn ci xam-xam ñu bëggoon a ubbi ab école franco-arabe fii ci Rue de Paris bëggoon nga ñëw fa di fa jàngale arabe ak yenn science islamique Serigne Sam nangul leen mu nangul leen ko fii ci Rue de Paris ñu ubbi école franco-arabe bi Serigne Sam di fa jàngale ay cours arabe waaye li ci yéeme mooy Abdoulaye Diallo dem na ba ci biir mu ni Serigne Sam ndax yow mas ngaa jàng français bàyyi sëñ Bay nee na bi ñu ko laajee sëñ Sam ni ko français de mosuma koo jàng mu ne ko dinaa commencé di la jox ay cours français waaw xam nga koo xam ne lu mu xool xam ko lu mu xool mokkal ko jàngal ko jël nee na bi mu tàmbalee di jàngal sëñ Sam li ci gën a yéeme mooy ci même at mi li ñu waroon a jàng ci 7 ans mu jàng ko ci benn année participer ci certificat d'études daal ci raw li ñuy jàngale ci 7 ans ci benn année nee na la ko jàng ko xam ko ñuy def examen certificat d'études sëñ Sam jàll ci kon boobu am na leneen lu ci nekk lu dul ilmu riwaaya rek mais am na ilmu laduniya am na xam-xam buy bàyyi ko suñu borom di ñëw ci moom loolu la yàlla dogal ci moom fii lan dem man mii Louga ma ànd ak ku ñuy wax Xaadim Fay ak ku ñuy wax Cheikh Diallo mat na juróomi nekk dem ci xalifa maam Cheikh Amadou Kabir ñu koy wax Baye Abdou Salam Mbaye ca jamonoom ñu koy ziyaare di ko ziyaare ñu xamal ko ñu ko ñii de ci dëkk bi la dëkk di ay soppe Serigne Sam mu ni Sam ne borom mawhiba la defoon ci moom da ko mayoon man de léeg-léeg ñu laaj ko ay mbir dama ciy tiit waaye léeg-léeg ma ñëw ci moom mu ne ko Baye Sam man de laaj yi lay laaj ci conférence yi dama ciy tiit mu ne ko Abdou Salam xanaa xamoon ni lun ma laaj su ma ko xamul Seydina Jibril day ñëw xamal ma ko wallahi xanaa xamoon ni lun ma laaj su ma ko xamul Seydina Jibril ñëw xamal moo tax ci diir bu gàtt la jàng fii ci Ndar bi mu defee loolu nag ci la waa Ndar xam ni kii am na lu yàlla def ci moom ñu dem ci Ismaïla Mbaye mi nga xamante ni waxoon nañ ca jamono jooju institut Mahad Faidherbe Ismaïla Mbaye jamono jooju moom moo ko jiite woon moo nekkoon principal bi ñu demee ci Ismaïla Mbaye ñu ni ko danoo bëggoon Serigne Sam mii danoo gis ni dafa bëgg xam-xam te moom benn année rek jàng na ci participer ci certificat d'études am certificat ci benn année ci loo xam ne ci juróom-ñaari at lañ ko doon jàng ñu bëggoon nga jël ko mu nekk ci école bi même bu fekkee sax nekkul officiel mais Serigne Sam nay nekk ci biir di surveiller xale yi bàyyi seen mbay noonu la ko waxee nee na Serigne Sam daa nekkoon ci fii ci Mahad Faidherbe nee na nekk ci biir nee na ñu jël Ismaïla Mbaye accordel ko muy toppatoo ñi fi doon jàng ci tout tànk yi waaye nee na demee ba war a def cours day tàbbi ci biir di déglu ni ñuy jàng nee na ca noonu ñu organiser waat BFEM ñu may ko mu participer comme candidat libre nee na bi mu participer daal di décrocher BFEM ba noonu ñu xam ni ñoo ku mel ne Abdoulaye Diallo wax na kii Alioune Tall ñoom mujj na ñu xam ne kii nag li arabe yi di wax zakaaw xaari mooy xam-xam boo xamante ni kenn xamul nu mu toll yàlla def na ko ci moom ndax lu nu war a jàng ci fukki at da koy jàng ci benn at xam ko war ma ne sëñ Muntaxa bi mu waxee ci kaset bi ñëpp déglu ko nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbaye mii toog fii ci tànt bii keroog bi sëñ Muntaxa di tuuri xéewal man mii maa ko laaj ni ko mais sëñ Muntaxa bi muy wax ci sëñ Sam bay tuuri xéewalam yu tedd yooyu kan moo doon wax ci suuf naan ko sëriñ bi boo defee nii ñun fu ñu jëm mu ne ma conférence boobu man mii maa fa nekkoon maa doon wax loolu sëñ Muntaxa première daayira soppee sëñ Sam ca Touba ñu taxaw ci keppaaru Cheikh Modou Muntaxa ba bi ñuy déplacé capital bi di ko yóbbu Ndakaar wax na ni école bi mu njëkk a jàngale moom la ñuy wax école Ngelaw ca Ndakaaru def na fa juróomi at jóge fa noonu mu doon jànge da doon boole jàngale ci école boobu jàngale dafa juróomi at waaye da doon boole jàngale ak inscrire université Cheikh Anta Diop di sax xam-xam fa la nekk ba ni mu inscrire fac lettre déposé fa am fa licence al ijaza adabul xadisa ginnaaw ga bi mu déposé ba am fa licence am ñu jël ko comme mu nekk nazir ci école Serigne Fallou Mbacké mu jógee ci école Serigne Fallou Mbacké ñu jël ko comme professeur ci école Blaise Diagne mu inscrit waat defaat maîtrise am
am ko ci al adabul arabi yi déposé waat ci département linguistique nga xamante ni sëñ Sam dafa ameewaat beneen maîtrise benn maîtrise bi mi ngi ko amee ci option française waaye demaat département linguistique nga xamante ni boobu foofu la ñuy jàngalee langue départ ak langue d'arrivée parce que boobu sëriñ Sam sëñ Ablaye Diop Sam mii nee na ma sëñ Sam boo gisee mu dem département linguistique déposé ba décroché Cheikh Anta Diop ñaari maîtrise boobu mi ngi préparé pour traduire Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba diplôme yan fa doon am bu ci nekk da koy am ñaar am na magistère am na maîtrise ci option française grammaire amaat ko ci wàllu bi mu defee tradition Masaalikul Jinaan xam-xam yi Sénégal yi demee ba xam ne sëñ Sam jaaxal na leen ndax xam-xam bi mu yor kenn xamul lu mu doon te lu mu bind étudiants yi di njëkkante di ko lire doctorat d'état bi pour ñu am sax ku ko munaaxasa problème la woon ba wax na ni Alaaji ni Mbay demoon na ba ni diggante France ba Maroc bu fi amee ay professeurs yu disponible pour ñu munaaxasa doctorat bu sëñ Sam Mbay bi moom mu débloqué wut avion ñoom ñu ñëw ñu munaaxasa ko ci jamono jooju pour xam ni kon bu dee ci wàllu zahir nag def na effort yu rëy loo boo xoolee ni mu jugee Ndar fii ci ab Aliou Diallo ca Kouré ba ni mu demee Rue de Paris jóge fi dem Ndakaaru ak fi mu jaar fépp ak diplôme yi mu décroché ci wàllu zahir loolu lu koy leeral ngir ndaw yi nga xam ne bëgg xam-xam mu xam ne Serigne Sam kat ci wàllu zahir def na ay effort yu rëy pour àgg fi mu àgg ci wàllu xam-xam waaye nag am ci loo xam ne nag li ma ko junjee woon wàllu baatin la suñ borom mooy seet lu ko soob mu def ko ci ab jaam kenn mënu ci dara yàlla mooy jagle li muy jagleel xam ngeen ni kaset yi ñii enregistré ay kaset bari na ñii waxtaan diine bari na waaye moom kasetam yi ndaw yi buñ ko dégloo rek ci saase duñ bëgg lu dul seen borom tabaaraka te waxoon na ni mujjug jamono sama kaset yi moo fi doon seyxu tarbiya sama kaset yi seyxu tarxiya mooy tarbiya ndaw ñi te mooy tarxiya nit ñi àggale leen suñu borom tabaaraka wa taala boo xoolee am bindam ci wàllu arab kaset yi da ngay gis ni kaset yi ëpp na junni kaset bu ci nekk ak thème bam cee wax bu ci nekk ak thème te jamono ji ñu koy def ak jamono yi muy bind di jël téere di ko traduire ci français jamono jooju la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ko di ko man de ndawi réew mi li ma jaaxal mooy ñu bari dañoo jug di jàng français bàyyi fi yàqu yaaram bi sëñ Sam ni ko ñu tabi leen rek lépp luñ bind ci français ñu traduire ko bind ko ci arabe jox leen ko ñu jàng moo tax boo xoolee ci wàllu xam-xamam xutat yi mu bind bari na ci jumaa jooy dem imaam ba taxaw di xutba ba muy xutba Sëriñ Sam la moo ko bind bari na jumaa jooy dem imaam bi taxaw di def xutba bu yéeme ci wàllu arab xutba ba bokk na ci xutab yi nga xamante ni Sëriñ Sam Mbay moom la bind ñu def ko ci internet bi man nga ci xutba feek junni bi at xutba yi du jeex tax xutba bu ci nekk na mu ko binde ci làmmiñu arab ku jékkuwulu arab xam daqaayixul arab yi doo ko mën a bind la waaw xutba yi mu bind ci wàllu làmmiñu arab ku jékkuwulu arab dëgg-dëgg doo ko mën a bind te loolu ko yàlla def kon sëñ Sam bu dee ci wàllu li yàlla def ci moom te liñ ci xam mu néew lool liñ ci xam mu néew lool ndax Cheikh Amadou Mourtada moom moo fi sëñ Sam bàyyi ko 1998 14 mars bi mu duggee ba ci kër gi benn kàddu dong la dafa ne Sam da ko ragaloon yàlla la waaw benn kàddu googu dong la bi mu ñëwee ci kër yi jaale dafa ne Sam da ko ragaloon suñu xam-xam bi yàlla defoon ci moom ku xool alxuraan bu ko daan jàng day mel ne aay ñi ngi soog a wàcc tey waaw suy wax xadis yonent bi day mel ne xadis bi yaa ngi koy soog a dégg tey moo tax Serigne Saliou Sow
daal ni yaa taalibal ilmi laa tarxal ilal hindi wala li siini wala saami li si zandi waaye yow mi sàkku xam-xam jërul ngay dem Inde jërul ngay dem Siin si sàkku xam-xam ñu ne ko lu tax loolu mu ni in kaana fii baynina sambay rawaaru taban wa suudadan wa tuban janbaaw kal xilati su fekkee ñun Sénégal am nañ suñ biir sàmbay mi nga xamante ni ñaari mbaru jaasi ni muy ëmbee jaasi bi ba ñaari ñaw ko yépp doo ko seen nee na sëriñ Sam ñaari wetam noonu la làmboo noonu la peege xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa loolu la sëriñ Saaliw in kaana fii baynina sàmbay xawaaru taban wa suudadan wa tuqan jan baaw kal xemi xam ngeen ni am na kasetu Kébémer boobu day wax ba ci yàgg mu ni ab daali juróom-ñaar la ñuy doon aw taadi doon ñeent si di xuna après nag si di xune yi topp ci ak aarifuna bilaay nga xam ni keroog ba mu koy wax ñu bari nee nañ sax daf koo rëcc bi mu koy wax ndax dafay waxtaan di waxtaan ba ci yàgg mu ni ab daali juróom-ñaar la ñuy doon ci jamono aw taadi doon ñeent boo jugee ci maqaama jooj nag ak siddiqiya moo ci topp après nuja baawuy ak aarifuna bi daal ni aarifuna bilaay moom suñu borom am na loo xam ne aarifuna bilaay la koy xamal am na lu ma ci xamal waaye du ma ko wax bi ngi ci bàll Kébémer bii ku ma woo ma envoyé waaw wallahi ab daali juróom-ñaar la ñuy doon aw taadi ñeent la ñuy doon gannaaw ab daali aw taadi si di xune ñoo jóg ak aarifuna bilaay suñu borom am na ci loo xam ne aarifuna bilaay la koy xamal am na lu ma ci xamal waaye du ma ko wax te bés bu ne ñu dégg ko mu ni fal aarifu man laa yutfi nuuru maarifati nuuru war a ay ci moom lañ ko doon dégg mu koy wax moom bay sax ndakate ba mu naan fal aarifu man laa yutfi nuuru maarifati nuuru war daan ne aarif bi ni muy àgg ci diggante ba borom du ko yàqal dara mu sàmm teg charia ndakate ba mu koy wax boppam la di wax kon kaana aarifan moo tax sëñ Saaliw ni in kaana fii bayni sambay xawaaru taban wa suudan wa tuxan janbaaw daal ni faqad tasawwafa ba'da al-fiqhi man akasat umruhu faqad tasadda li ahli al-fardi dafa jàng xam-xamu sharia ba jeexal ko soog a dugg ci xam-xamu xaqiqa daal ni moom daal dafa gongiku jëm ci ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañoo jëm àgg ci àgguwaay yi gën a mag ci seen borom tabaaraka wa taala waaye sëñ Saaliw Sow dafa wax lu yéeme foofu nee na bi muy bind bayt yi xool na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw mag ñi fi jaaroon liggéey lislaam waaye nee ku mën a mokkal ak ku mën a xam ne ni Serigne Sam mosu koo gis dafa dem ba ni lam ara ba xifzi mislu adadan waqaawu rabbi charral aydi wal jud nee na mosumaa gis ku mokkal li Serigne Sam mokkal li mokkal ci xam-xam ci diine wax nan ni li ko yàlla xamaloon ci xam-xam Baye Mbaye mi ngi nekkoon professeur ci lycée Malick Sall nee na sëñ Sam leen jàngal xalil wala maqaamaatul xariri nee na bu koy jàngale day mel ne ku yor gone guy soog a tàmbali di jàng nga koy dalal basin mi mara nee na li ko ci yéeme mooy dégg gi mu ko doon dégg ak ni mu la koy mën a jàngale ba nga xam ko malgré te nee na jamono bi mu lay jàngale amaana mi ngi nekk ci ay métit yu métti nee na saa yu gën a yëg tawat ci yaramam ci wàllu zahir nee na bis boobu la gën a mën a toog jàngale xam-xam xam ngeen ni bandi yi ñuy déglu yu ci bari Serigne Sam bu daan jug dëkk ak dëkk dem di ko waxtaane daan na jànku teg ay coono yaram yu métti waaye kenn du ko xam ci moom moo tax mu ni kullama chita fasalu min ilmin wa min xikamin diinan wa falsafatan ahyaa zul majdi nee na yéen Sénégal lu leen neex laaj leen Sam bàyyi Sam kullama chita fasalu lu la neex laaj ko min ilmin ci xam-xam wa min xikamin ci xam-xamu xikam diinan ak ci xam-xamu diine wa falsafatan ak ci xam-xamu philosophie ñun ba ñuy dégg Socrate ak di dégg Molière ak di dégg Kant boobu ci làmmiñu Serigne Sam Cheikh Ahmadou Kabir lañ ko dégg naan quand si quelqu'un on prétend se régler c'est par les autres côtés qu'il faut ressembler nit ki booy roy da ngay seet la gën a rafet ci moom nga roy waaw ci moom lañ njëkk a déggee muy wax Platon naan Platon Cheikh Abdou Karim Jili nee na gis nañ ko ca digg àjjana mu yor fa leer goo xamante ni am na nitu yàlla yoo xamante ni leer googu amuñu ko ñu ni ko te moom nekkuloon ci diine l'islam ci lu tax mu sëñ Sam moom mu mën a am leer googu ci diggante nekk ci digg àjjana am fa leer googu moom Platon la Platon
sëñ Saam ci la leeral ni àjjana dafa séddale koo ñetti àjjana am na àjjana joo xam suñu borom da koy jaay am na àjjana joo xam àjjana yeeyoo la am àjjana goom suñu borom da koy jox jaam bi mu jàpp dépendre ci jëf gi mu jëf daal ni moom nag buñ ko tawilee yàlla mën na koo may ci mu tàbbi ci àjjana joo xam ne dafa aju ci coobare suñu borom tabaaraka wa taala ndax nee na am na àjjana joo xam ci coobare rek laa jëf suñu borom mooy seen ku mu neex dugal jëmm jooju xam-xamam ak ragal yàlla am tax na ndaw ñi fu ñu ko mës a déggee fu ñu ko mës a déggee kàddoom boo daan dox sax da ngay taxaw moom lañ daan dégg mu naan yahsharuna an-naasa hufaatan ghurran juradan xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum zilla laa tasma'u illaa hamsan alaa qaa'i safsafin qiyaaman 50 alfa sanatin wa shamsu alaa ru'uusihim zamanun juu'un haraaratun taghli al-butuun wa tatamazzaqu al-alsunu wa tatakallamu al-a'daa yawma tarawnahaa tazhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at wa kullu zaati hamlin hamlahaa wa taraa an-naasa sukaaraa wa ma hum bi sukaaraa walaakinna adhaaballaahi shadiid loolu jàngoon nañ ko bu yàgg waaye boo ko déggee rek xam ne moom ba yaqulu munaafiquuna wal munaafiqaatu lillaziina aamanuu unzurunaa naqtabis min nuurikum irji'uu waraakum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihim al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur falyawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa mina allaziina kafaruu ma'waakum naaru hiya mawlaakum wa bi'sal masiir ay yooyu jàngoon nañ ko bu yàgg waaye bi mu ko jàngee nit ñi gën nañ ci am dégg alxuraan jooju yàgg na fi alxuraan jooju yàgg na fi waaw waaye li ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ni woon saam de xàmmiwu ma ko alxuraan saam xàmmiwu ma ko alxuraan saam mii mooy alxuraan waaw Cheikh Abdoul Ahad ni saam mooy alxuraan waaw moo tax kullama shi'ta fas'alhu min ilmin wa min xikamin diinan wa falsafatan ahyaa'u zul majd waaw kon mbokk yi liñ mën a wax ci moom ci xam-xamam xajul ci jataay bi donte na liñ ci xam bariwul am na jëm ju teew ci jataay bi wax nañ ni doon na leen soññ ci ñuy sàkku xam-xam lu bari nee na benn bis ñu ne ko ñun li ñuy jàngal léeg-léeg arab nag am ci baat yoo xam dafay laaj ay maana yu bari yu fasanti ko surtout ci xam-xamu majaalis mu ni leen da ngeen di fexe bay def li tubaab di wax méditation di fàttaliku lu bari lu fi jaar loo xamante ni jaaroon na bu yàgg ngeen koy fàttaliku su ngeen ko fàttalikoo dana tax seenum xel di neex waaye la ca gën a yéeme mooy da leen a xamal ni leen man sax baa ngi fàttaliku keroog bi ma ganee àdduna sama bàjjan xadi téema sër bu weex baag mbind mu xonq ma ca nekk mi ngi mel ne ci man tey man sax loolu la yàlla dogal ci moom te loolu waajuram waxoon na ko ci moom bu yàgg kon bu ko ndaw ñi bëggee ni ñëpp jug nit ñi dem ba am ay doomi jigéen di ko tudde Serigne Sam man ni université ba ma doon jànge tabax nañ fa kër jox ma fa néeg di ma dugalal crédit 5000 francs par semaine te dara wala lu ko dudul sa Serigne Sam jëmm jooju dem na ba jël doomam jox ma doomam def na ñetti at sama kër ñetti at ci ren te dara lu ko waral lu ko dudul Serigne Sam sëñ maam Cheikh li muy dem ci ay barab kenn xamul nu mu toll kon mbokk yi kon fi ñu koy tëjee rek mooy kon Serigne Sam Mbaye kaana ustaazan muwaqaran fi kulliyati al-aadaabi wal uluumi al-insaaniyya bi jaamiati Dakar bu ñu waxee ci xam-xamam nekkoon na professeur bu ñu respecté woon ci bi mu nekkee fac lettres et sciences yi ci université Anta Diop waxat tarjama ajdata aalifati Ahmad Ba
jënd loolaay doxinu xam bi loo seen ci dundaa dara neex su jëru na kay daru neex moo tax ko foo gis bu baax pour faale dundaa xam bi man sax bay dundaa la doo ñi weesal sama jënd walaa moo ma kon sama ci dundaa walaa si ci xam bi man sax daa ko dundaa njëp wala li teg dinaa ko xool xoolal ba naa la am di gërëm te su xolam ci xam bi muy bëgg a ñaari fàttali kii nga jël aar yi xettali waa ñu doon pour lu lottali ku teeb bi ñu ci xam bi alhamdulillah alhamdulillah sant naa maa ngi téye rabana ci gërëm ci xam bi billahi di ñaan ci def yi man sa xarit si dund naa ko taseel yow yaa ci yaa moom tas ay yàlla seen xam bi yaa seen doon farataak suñu bañ la ko jubal ci def rabana yaa Mustafa yaa ba am gërëm ci xam bi xale bi moo di kaani xam bi mu am seen tuwaat bi di doon ci am sa sin na ruuga